nit ku baax la ab taalibe la am na yar am nay teggi parce que nag dafa def lu jafe Boy Seye mi Cheikh Omar dafa nekk ci làmb pour jàngale rek mbër yi làmb métti ci moom mu tegle ay série de défaite mais taxul mais buy ñëw di daanu sax da ngay xam ne kii daa entraîné mais day war a daanu mais taxul mu bàyyi Boy Seye nekk ci di ko ñàkkante ba jàppat xale yi daan leen daan bañik daan jéen kayre du loolu la demee ah daan Sita daan Tidiane Faye ne ko fa ñuk bàyyi lamb ja dem yoonam ñu ne Boy Seye day xaru lu mu bëgg teg la ñett ñi daan leen ba pare bàyyi lamb ji dem Cheikh Omar lii la Boy Seye def ah non kii xam nga ni bëreetul mais dinaa ko laaj mais daal man loolu mu yim ci moom borom man mii de waaw du mën a ñàkk mais borom Espagne wala du Espagne maa ngi Espagne kon dama lay bàyyi nga ñëw ci espagnol ba pare parce que yaa ngi Dakaractu en direct waa Espagne ak Italie ak France ak yëpp am Sénégal laa nekk kon nuyul Sénégal waaw asalaamaaleykum mbokk Sénégal waaw jox la siyaar bi nuyu bi di nuyu di leen sargal di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax di nuyu waa Sénégal gépp di leen jaajëfal di leen baal àq leen daal seen doom ñëwaat na maa ngi nii kañ nga ñëw Sénégal waaw man ñëw naa samedi daal samedi nga fi lan moo leen di Sénégal combat bi loolu non vacance seetaan si combat yi waaw moo fem ku tax nga ñëw tey fii de Boy Niang wala waaw Makan sama rakk la moom ma invité ne ma tey sama face to face bi bëgg naa nga ñëw fi teew si loolu tax ma ñëw ndax maa ngi Makan yàgg na dina bokk njàmbur de ñoo bokk njàmbur waaw loolu am na mais comme ni ma ko waxee tey yaakaar naa ne bëri ku ne sëg technique ku bëree dañ ko doon coow ci réew mi xam-xamu bëri bi la yàlla may xeex bi fulla bi fayda bi entraînement bi ba tey ku la xool nii danaan maanaam bu la neexee takk ngem léegi sëgg bëri Modou Lo xam nga ko kenn du la ko jàngal Boy Niang xam nga ko doomi Pikine la te yow ku ne xam ne am na moment yëgal nga Pikine ñaari ñi seen combat la ko sant waaw ñaar ñi ngay wax dama leen a xam waaw nekk ak ñoom Boy Niang ma yar première ngem maa ko njëkk a tàggal Boy Niang mii Boy Niang mu nekk ak moom ay ati at waaw mu ndaanaan nag ndax parce que ci ndaanaan la bokk na ko entraîné waaw dégg ndigal bàyyi tere bàyyam nag tegul ci champion boo xam ne ni kenn xamu ko waaye champion sportif la boo xam ne ni entraîneur ci séance de entraînement non kenn rawam père de Gaulle man père de Gaulle waaye Boy Niang dama ko yar maa ko njëkk a takkal ngeen kon fii mu yegg si tey bett na la may wala bettu la mosuma bett ndax parce que bi ma koy takkal ngeen bàyyam dana bu rey sama doom ma ne ko kii champion lay doon déet waay sëy rey sama doom kii champion la doon booba ñoo ngi tagal sac sirat mooy jógee école 25 leen fa fekk dima fekk sac sirat dima téyel ay kono ndeysaan taxoon na trop nag ndeysaan waaw Modou Lo ñu bokk équipe nationale Modou jot ngeen a partage équipe nationale Sénégal Togo mi ngi fekkee regroupement équipe nationale fii ci amitié stade amitié keroog magam moo ko andi waaw muy Ibou Diouf waaw Ibou Diouf li muy bëre Modou bëre wu ko Ibou Diouf waaw Ibou Diouf champion Afrique nekk ci record ñi mu demoon ñëpp mu ànd ak ñoom waaw waaye Modou Lo bi mu ñëwee moo kër gu mag ñu naan ko tey seen signal dañ leen ñii ku leen déggul dootoo déggati mbër waaw kon yow bii daje yow bettu la non bii daje bettu ma te lamb ju neex lay doon mais kee yaa ko yar kee partage ngeen équipe nationale waaw te ñu jëm ci combat boo xam ne dama naan ñaari mbër yi ci côté entraînement ñoom ñaar duñ sumee ko nga ne liggéeyu ci côté encadrement itam am nañu ko mais bëri dañ ciy def fulla lan moo leen war a tàqale waaw xam nga Boy Niang dañ koy yar ci entraînement looloo tax nii rek la mën a def dundam gépp entraînement bi ma am 8 ans ba 10 ans boxe la doon def tooni yoroon ñu sac siraat man boxe addunaam yëpp nag su fekkee ne da nga koo def ci sport amoo lenn lu dul sport fekk tam sa papa laa la wax ne jaar ci sport xam ko soo nekkul champion dana la ñu benn mu fekk ay nit ñoo xam ne nag ay champion lañ ci bëre di ko jàngal naan ko nii la ak nii la muy nangoo dégg ndigal loolu tax tey fi mu fekk mu yegg si mais ci biir bëre moom ak Modou bu ñu jàkkaarloo di bëre am na looy moytuloo Boy Niang ci Modou wala non ñoom ñaar dañoo bokk benn bëre dañoo bokk ay bëre loolu sa morom nga doon sa morom faw looloo tax combat bi du yomb te tam nag xanaa nag tey
Boy Niang ci Modou Lo ah ñoo bokk benn bëre boo xam ne nii ah. suñu jàppante ngeen gis bëre suñu xeexee tam ngeen gis bëre ngeen gis xeex ndax parce que dañ koo jàng di ko répété. dañoo jàngal leen ko répété waaw ñu jàngal leen ko kon amee ay avantage kat moo ëppalee avantage bu fekkente ne xeex bi dafay am ci kaw bu ñu jàkkaarloo ne xeex dóorante ci kaw. non ay avantage kii gën a njool nag mooy ëpp avantage. bu ñuy xeex ci kaw waaye nag Modou dafa am li gën a jafe mën a dóor ba pare ah mën a moytu dóor. loolu la Modou wax. waaw. looloo tax tey Boy Niang tey ku mën a dóor la waaye moom tam ku mën a teg ndëgg sërëx la. loolu dañ ko koo jàngal. waaw da ngeen a bokk ci li ngeen ko jàngal mooy tegal mbër ndëgg sërëx. waaw ndëgg sërëx. bu ci jógee rek suuf. waaw loolu da koo mën. te dañ ko koo jàngal moomu too sa bopp. waaw damay wax àndoon rek ñu ngi critiqué Boy Niang day daw. man de naa leen daw. loolu dafa am bëre. soo tegee sa paa da ngeen am benn paa boo xam ne nii. waaw kenn ku njëkk a sàcc rek soo mënee bëri laa wax ne gagné bu njëkk su ñëwee pire ki njëkk a songu. ki njëkk a jàpp mooy ëpp avantage. ki njëkk a jàpp balaa kenn kay jàpp dañoo war a ki njëkk a jàpp laa wax ni daan na la ba boobee. léegi nag dañoo bëreetul waaye ki njëkk su ñëwee pire ki njëkk a déplacement. ki nga xam ne mënut a déplacement rek su defee erreur mu daan ko. Tapha Gueye ñun daan ñëpp ci paa boobu leen daal suñu déplacé rek day dem. génne benn tànkam. mooy déplacement latéral bi waaw ba fecc benn raal suñ ñëwaatee. waaw sàcc na benn tànk bi ngeen génn. ok su ne nii soo demee mu dóor la korosé nga wàcc. su ne nii soo demee su la ñëwee su la balee mënoo tuuras. kon yaa may rappelé ko moom ak Baboy dafa mel ni saaru paa yooyu am na ca. waaw loolu nag da nga koy dem jàngi nag sport da nga koy jàng bu njëkk dañuy jàng ba pare suñu contacté ba pare lan mooy erreur kii lan mooy erreur kii lan mooy feebalam lan mooy deful léegi nag su ma ñëwee nag kii lii la man tey man entraînement lii rek laay jàng ci moom li mu man lay fexee di ko ca daal. di ko ci daal mais nag contact moo amatul. contact mbër yi contact. waaw contact soo amatul nag laa la wax ni soo ñëwee da ngay réer. mais ba nga bëgg a def action sax doo ko def. doo ko mën a def mais paa yooyu nga wax Modou ak Boy Niang ku ci ne am nga ko xam nga ko. ñoo dañ koo xam nañ ko. loolu parce que Modou gis naa Boy Niang non Modou gis naa Ama ñëw di ko gëdd si mu def benn pas tegaat. waaw léegi ba mu demee rek demul. demul waaw paa ba ma nga fa. tànk bi da ko faa bàyyi. waaw faa bàyyi. waaw bu ñu ñëwaatee day agsi ci Ama daal di ko jot. waaw Ama su doon daan ba gaaw a retiré. waaye dafa waroon a génn moom. moom Ama. waaw waaye dafa waroon a génn latéral. waaw dafa waroon a génn latéral. waaw pour corosé yi. waaw bi mu ko gisee itam laa la wax ne bi mu sukkee itam dafa yàkkamti. Ama waaw bi Modou wàccee. waaw bi mu wàccee dafa yàkkamti dafa waroon a boobu rek téye waaw ba muy jóg su fekkoon ne moom yëkkatiwu ko. waaw su Modou Lo di jóg rek foofu la koy emballé waat ñuy ak suuf. la ilaha illallah yaa wax bëri de. non bëri laa man nag. loolu mais Boy Niang itam gis naa ko moom ak Sa Thiès dafa mel ni paa yooyu def na ko. non parce que Sa Thiès da koo gëdd. waaw mu def nii. waaw bi ni lu xaw a ubbi. moom bu njëkk sama combat yëpp ni ngeen di gis soo ma dóoree damay def remise rek laa lay dóor nga naaj. waaw remise nag da ngay ñemee encaissé man ko man. ku bëgg a remise mbër faw nga ñemee kuwam. waaw da ngay assister ba pare. waaw tegal doo ko tegal. waaw da nga may dóor dama lay ñemee damay paare ba pare doog. paare doog dugal remise. waaw remise nag da ngay teg rek. ndeysaan waaw Cheikh li ñuy waxtaane daa neex. kii mooy le grand champion Boy Seye. xam nga kii boo ko gisee ci lamb tey wax ci lamb boo waxut ak moom da ngay tooñ da ngay am sax bàkkaar kon daal boo bëggee dégg techniquement ñoom ñaari mbër yi. waaw dañoo duwee ma kan tëgg na lamb ju neex ndax parce que tam gis nga nit day entraîné. day entraîné. Modou Lo ak Tyson Senior dañoo bokk équipe nationale. dem si yàlla sa Tyson Senior. boobu Paul Maurice moo jël drapeau chef de l'état bi. waaw ñëwee xeeb na booy. moom Paul. waaw waaye booy yëpp xam nga bu njëkk loolu dañ naan day sekk. waaye gis nga nit il faut nga defar sa xol. soo defaree sa xol koo ñaqee laa lay wax nii sa yaram génn. yaram bi day génn mu da nga gis na defar xol bi cere ju wow cere ju wow maa ko xam. soo defee ndox mu tàng soo ca nan lay waaw day sekki. loolu mooy sport. ñun dëkk ba da ngay jël benn mbàkk cere. sport soo ñëwee andiwu yaram xamal ne yow ñëpp rek moo entraînement. waaye sportif saa su ne suy wax war naa su yëngatoo laa lay wax nii nga gis laa wax nii concentré wu si biir yëpp génn muscle bépp génn. mu da nga gis ne xol bi dafa baax. sport lay def. waaw day boole musculation ak contact ak bëre ak physique. donc soo ko defee laa wax lu ñu la tegal ci wen nga yëkkati. parce que bi mu sumee koo contre combat bi passé yu bëri
am na ñoo xam ne dañ ne woon kii day xaru parce que indiw fi doole naan waaw ñi xamul sport rek ñi xamul sport rek waaye entraîné na te tam kuy xam Modou Lo ku ne doon na ko entraîné woon xam nga ki bëgg li muy def ba njariñ fekk ko ca bokkut ak ki nga xam ne dafa fekkee njariñ la rek. waaw naa ci sow. de lay dëgg la dégg naa dëgg. yéen ñaar yàlla dogal na jotu ngeen a daje seen biir carrière. non jotee wuñ jotee waaye daje nañ équipe nationale nag. daan fa laalante waaw fa laalante. nga am loo xam ci moom moo doon seen i grand waaw moo doon xam ma koy xam baax. Modou Lo tey su ma koy wax handicap am dëgg-dëgg. su doon handicap Modou waaw. luur yi su doon song direct ñëpp lay daal. ndax parce que doole jañ yaakaar ne amu ko du ko raw la. maanaam bu leen doon ñimee jëli songi leen. non ni muy songee day jékki-jékki def activité dem. waaye su fekkoon ne day jékki-jékki da nga dërëj dem la ñoom ñëpp lay daal. sëy lo oh booy sëy mais booy du ma la bàyyi de foo ma laaj ci combat barki dem bi passé diggante Siteu ak Lac de Guiers 2. waaw diggante Siteu ak Lac de Guiers 2 Siteu def na ne ko war ñun moom kenn du ñu leex jox suukar. sport la ñuy wax. sport nag suñ koy wax ñun dañoo def équipe nationale def lutte simple def lutte gréco-romaine ñi defoon lutte gréco-romaine ñëw di ñu jàngal Lansana Gingor ñoo ñëpp defoon nañ équipe nationale ñëw di ñu jàngal man may jóge fii di dem amitié di defi gréco ci ugur yi di ko siifa tam di xam nan lay ay sit waaw Lac de Guiers gannaaw mooy favori tey li Siteu liggéey da ko waroon a liggéey Lac waaw da nga gis ne liggéey lu Siteu liggéey non li Siteu liggéeyu ko da parce que topp mbër yomb na ab loolu soo toppee mbër il faut nga déplacement il faut nga koy def waaye soo gisee su Lac de Guiers dóoree gauche Siteu sase na ko di ko xaar droitam jógul su miimee fekk na ko fa suñ dee wax ci wàllu dóor ci wàllu bëri Siteu moo jàpp moo def dinañ fi ko moo kal ah lan la Lac de Guiers waaw loolu tam lu am important la. yaa ngi dégg nit ki nga jàppantee tam laa lay wax nii Siteu li man def na ko ab luur lay bëreel raxasu na def na demi fi nax sani ah ñotti na dem na kali Lac de Guiers su defoon loolu rek bi mu jàppee ay loxo moom tam dafa waroon a wane doole ay loxo waaye bëre du dóor rek du dóor rek bi ñu jàppee tam pour bëgg a bëree Siteu ngi bëree moom ay digg lay defar ñoo tàqale ko waaye nag ab lese nag du bàyyi nag soo dul déplacement ab lese ab luur di dem sa kaw tam du neex. Bombardier rek. Bombardier la 24. waaw sama xarit sama doom tëgg ko. jamono waaw booy rafet xol bu baax. tëgg na combat moom tam. waaw tëgg na combat. tëgg na combat parce que tam Bombardier man maa bëre moom maa bëre woon ak moom lan saa. yow mi bëri nga ak Bombardier. ñu bëri mbapat. samedi la ñëw ne ki gën a jafe daan Bombardier léegi bëreetul man Bombardier da daan mboot da daan song léegi dafa dul yooyu yëpp. mbapatu Père Max la xanaa lan sax mbapatu Père Max la ñëw ne saako ceeb bi maa koy jël mu daa muy buub di sànni. buub di sànni ba mu yàgg benn moom bi nga xam ne moo tawoon Xaalim Njaay ak ay Ousmane Diop yëpp. waaw mën naa ko fi daan ak Bombardier. Omar Fall moom. non bokkul ak moom ñetti moom moo fi am Omar Fall moom. waaw ñoo dëkk sëñ koñ Géejawaay. Géejawaay waaw. Omar moom bii. benn moom bi Géejawaay la. moom Fatou sax yàlla na ko yàlla yërëm Kayor la nekkoon. waaw ñeenti moom sax laa lay wax. benn bi mi ngi dëkk Route de Bour. waaw bi ci des nag. mooy champion bu mag bi Caaroy la dëkk. ba léegi mi ngi kenn mosu koo daan. da ngay bëre ak moom rek ba mu yàgg ñu disqualifié. gannaaw yàgg Bombardier nu ngeen def. Bombardier dafa bëre samedi man bëre wu ma woon dimanche mu andi waa Mbuur yëpp ma tegal leen ñoom ñëpp daan leen jël saabu. moom laal ngeen ni bés boobu. non laale wuñ Bombardier mosuma laal. problème ya mu indi nga daan. waaw. donc laajee su ma taxee daan yaa bon dëgg-dëgg. ndeysaan ah ma andi sama booy yëpp nga tagal leen ci genn ko te booba ñi muy andi ñoo téye mbapat mag Sénégal. mais bu jëmee ci xale boo xam ne ci ay guddeem la ne mu ngi dëgg. waaw xam nga sport du ay guddi. du ay guddi. xam nga Sénégal nag lu bëri dañ koy café di ko waxee ba sport bi looloo ko nata fay. soo génnee Europe di xool seen sport première division day am deuxième division troisième division boobu ñooñu kenn wuru leen a bàyyi kenn wuru leen a tuutal ndax am nañ xam-xam. waaw xam nañ bëre. ñooñu dañu leen a waroon a bàyyi tey di leen fay ay kese
di leen organiser ñuy gàtt seen wërsëg maanaam ci yeneen domaine te ñii duñu première division deuxième division rek waaw ku bëgg sport day sport xam day sport xam li nga ciy gagné non doo magum kenn doo magum waaw sport mag ñi ko nekk bàyyi nañ ko waaw pourtant boo wax na ma ko bërki démb bi ñu ko laajee nee na doole moom ci yow la dépendre rek looy wuti la waaw mu ne am na ñoo xam ne moom Bombardier ma wax dina nee na am na ñoo xam ne fekk nañ ko moom ci lamb mag leen fu ñooñu tey bàyyi nañu lamb waaw bañ a kaa soo koy lim du jeex am na ñoo xam ne nii ñoo dibitandoo waaye ñooñu kenn gisatu leen Alaaji Ngagne Ndiaye dama ko daan dégg ma naan am na ñoo xam ne lamb leen bàyyiwuñu lamb waaw loolu am na yow moom lamb bàyyiwul yow yaa bàyyi waaw ñi lamb bàyyiwul nag nañ leen dugal ci lamb ji ñi nga xam ne nag lamb bàyyi na leen ñu bàyyi li ñu seet leneen mais yow lu tax maanaam nga bàyyi lamb te lamb bàyyiwul non bi may dem lamb moo li nga tegle daan ko lamb moo taxaw ma daan fi ay booy ma amoon ñu ma may saat di leen laaj ñu may waxaat ak ñeneen balaa caag ma dem wuti leen ndax parce que man mënu maa nekk ñi fi nekk ay champion yëpp may seen grand bi ma nekkee ci bi amuñu ku ñu bëreel mag ñi kenn mooy ma saar ñëpp ñoom ngiri boo doog ñoom ñëpp ñoo dibandoo bërindoo mbapat ñu may leen chance ñu jaar ci grand yi ba dégg daal man ma nekk ci booy yi bëreeg samay morom bay ñëwaat di bëreeg samay rak ma ñëw ay tafaati nag ñoom ñëpp saaf ba agsi fii ma agsi ma daan fi 3 booy ñu naan ma wuti waat ak 3 booy loolu mënut a ne looloo tax nga ne naa ko fi yemale ma seet leneen cëy loolu waaw léegi nag ñëwaat na da ngaa bëgg a bëriwaat bëri ka mbaadu comme ni Sarr ko def nga bëgg a def waaw gannaaw léegi leema ji defarwaat na gars yi xam nañ ñi ñu war a boole ñu ngi leen di boole waaw te grand contre petit daa xew grand contre petit grand ñëpp ay petit lañ ñëpp ay petit grand contre petit grand contre petit am ndeysaan Tafatine moom jot ngeen a laale mu daal laa mais non actuellement parce que nag dafay def ay performance doy war non gaaw guddi dañuy déggante dañuy déggante dama ne ko woon lamb ji yàgg ci yow lay mujj ci lamb ji yàgg soo amee fulla am fayda ci yow lay mujj waaye nag ni nga bëgg a def laa wax ne tey ma tedd mënoo ko am ndax parce que doo ñeexum kenn soo daanoo ay erreur la waaye nag da ngay def tep waaw te bañ a yàq sa bopp waaw te xam ne na njëkk ni defoon noonu rek nga mën a def ba ñu gis fu nooy waaw di ca am xaalis dañu fekk fu dëgër laa la wax ni di fa jaar day métti noonu la demee waaw ndeysaan le grand champion kon daal siyaara naa leen di leen bégee waaw léegi nag yéen moom ay professionnel ngeen ndeysaan ndax parce que xam ngeen làmb da ngeen koo dund ba pare amul leen ci xej ak seen kon ñoo leen di remercier bu baax a baax surtout nag yow Babacar moom ndeysaan ci yow ndapat yi ngay sama gayen nga sama waay nga ndeysaan muy le grand champion Boy Seye yaakaar naa Cheikh Omar li boo gisee ma def ko mooy nit da nga koy jox wàcc waaye parce que Boy Seye ak lamb defe naa tey lii ma def nii ñëpp ñuy seetaan seen xol dina ci set parce que li tax mooy moom Boy Seye moo liggéey loolu ci lamb parce que tamit dëgg yàlla marqué na empreinte am ci lamb ci mën a bëreem xam-xam bi yaram surtout ci sérieux ci entraînement comme li ma wax rek moom bi muy dem lamb bàyyiwu ko moom moo bàyyi lamb dem yoon parce que mënoo fee daan Siteu boobu daan Tidiane Faye daan ki nga xam ne nii moom mooy keneen ka Diène Kaïré ñii la boole daan leen yaa ngi dégg ne fi ñu ko lamb ci dem parce que xëy na boobu jàpp na ne ñi nga ko war a jox joxuñu ko ba tax mu dem te kii maanaam mu nekkoon ci lamb ba heure bi doon na am njëriñ ndax xam-xam bi muy servir nit rek ci wàllu bëri am na solo ndax li mu la wax ci Boy Niang yaakaar naa ne lu leer naññ la man la daan téel sama ay bagages maa ko daan entraîné papam ne ma bàyyil ko ba bul gaañ sama doom bi mu ne ko kii dañ ko dégg la mu waxoon tey defe naa mooy daam tey ak Boy Niang tey kuy bëri combat royal yëg nga ko sommet kon nag lii la leen Dakaractu doon toppal Babacar la woon Cheikh Omar Maf Faye Omix ak Bamba ak Lin di bëggee internet yëpp di ñaan ñëpp jàmm di balu ñëpp am kon gars yi affaire Dakaractu ni ma leen ko waxee rek lépp ñëpp la lu nekk ku ne da caat yàlla na jàmm yàgg Sénégal tey nag damaa gën a bëgg ndax sama équipe bi dafa gagné muy bii